te ci guddi gii moom na wax ni ci lañ wàccee alquran mu nekk jumla waahida jëlee ko ci lawhul mahfuz indi ko ci asamaan gi ñu tiim ñu wax ni tamit malaaka yi dañ ciy wàcc ànd ak ruuxu di Jibril en tout cas bëri na ay junj yu nekk ci biir saar bi waaye guddi gu mag la waxtu nangu ñaan la kon buñ ci fàtte ñaan suñuy soxla te Baye Cheikh waxoon nañu fàttali leen ñaan bi ñuy ñaan ci guddi laylatul xadri muy allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna wala nay fa'fu anni. guddi gi nag alhamdulilah ñaari parti la parti bu njëkk bi moom nan pare nii mooy zikkar yi doon zikkar balaa ñoo dugg ci deuxième partie bi dañuy présenter rek jotaay bi ni mu taaroo ci Baye Cissé jëmmal ko bokk si ñi taaral jotaay bi ak ku mel ni Baye Cheikh Biram Siis mi ngi fi Baye Juga Fall tamit mi ngi fi Baye Cheikh Dramé mi ngi fi ak Baye Pape Ndiaye kon ñu bañ a guddal rek jox Baye Juga mu sànni ci ay kàddu bu ñu paree Baye Pape Ndiaye waxtaanal ñu rek ci laylatul xadri ñu soog a jël deuxième partie bi waaw Baye Jibi mi ngi nii moom dafa génnoon Baye Cheikh Dramé ñu fàttali leen rek am na fi kaamil yu ibbi woon ci jëbi koor gi dañ ko jàngaloo ak mbokk taalibe yi pour ñaanal ci sëriñ bi nag gisoo tamit moom tamit nañ ci boolewaale taalibe yi ñaanal leen su ma juumul nag ñetti at a ngi nii ñuy jàng 13 kaamil loolu moom xanaa nekkatul xaal dafa mel ne maqaama la ñu teg ci kan Ibrahima kon mi ngi dëggal maqaama Ibrahima ñetti at ñuy jàng 13 kaamil kon bu ñu paree ci deuxième partie daayira bi Baye Alaaji Cissé dina jàng xabru bi ñu ñaanal sëriñ bi ñaanal taalibe kon bàyyi ñu ko. waa kay salaamaaleykum man nag dama doon tey du ma wax waaye nag foo ma wax waaye daanaka nag du sax wax waaye di wax ne rek bég guñ bég ci jotaay bi di kontaan bu baax ci jotaay bi waaye maa ngi wax ne nañ wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. nañ wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. nañ wax jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. wax dëgg yàlla jotaay bi taaru na rafet na waaye jigéen ñi man maa kontaan ci yéen barke Baye Niass waaye Maqama Ibrahima lii la soxla bëgg ngaa ci yoon trop barke Baye Niass yal na yàlla barkeel seen mbir waaye góor ñi kenn demul ngeen des yal na yàlla barkeel seen mbir wax dëgg yàlla jotaay bi dafa taaru dafa rafet te commencé gut nag dégg nga waaye nag maa ngi leen di wax ne ñi toog fii ay sangi Maqama Ibrahima la waaye maa ngi wax ne ñii ñëpp ay sagu Baye Cheikh Tidiane Touré la gis nga bu ngeen toogee tey ci jotaay bi buñ ne Baye Pape Ndiaye waaye ñun ñëpp nañ ko ba màggal ndax màggal ko mooy màggal Baye Cheikh Tidiane Touré buñ ko waxee ci Baye Cheikh Tidiane Touré Dramé benn la buñ ko waxee ci Baye Cheikh Biram Siis Baye Juga Fall Baye Lamine Baye Jibi Baye ba ñëpp kuñ ki tudd nañ xam ne kii namal Baye Cheikh Tidiane Touré la kon loolu fekk yegguñ foofu rek sëriñ bi des na li sëriñ bi doon wax sànq ci audio bi Baye Juga dugaloon mbir mi bu mu ànd ak bakkan parce que bu mu ne Baye Cheikh Biram Siis am ko yëkkati bu mu ne Baye Pape nga wàccee rek bakkan la mbir yi warta am bakkan ñii ni yëpp ndamal Baye Cheikh Tidiane Touré lañ xanaa man rek maa ci bokk man mi nga xam ne dama doy waar waaye pour man ñi ci des ñii ñëpp fuñ toog Baye Cheikh Tidiane dana sugi te nag
ñu ngi koy def ci ay bërëb yu fasanti ko jamono bu ne kon buñ dajee fii wallaay ku xool jotaay bi doo gis lu dul Baye Cheikh Tidiane Touré kon lii rek laa doon fàttali man ci jotaay bi jox Baye Njuba bu paree ñu jox Baye Pape nag su ko defee na nga wax laajal sikarkat yii hadiya ndax ñii kat xeyoon nañ ko nag su baree nag ñu door a commencé jotaay bi nag salaamaaleykum wa rahmatullah. moom dafa may bëgg a def modérateur te xam na lii xam-xam la lii xam-xam la man mënu ma ci jërëjëf waaw Baye ma fàttali rek Baye dafa am lu mu wax mu ni nañuy teewee jotaayu zikar rawatina nag bu ci ay mag nekkee kon nag bu leen ñu xañ loolu bu leen ñu xañ jotaayu zikar Maqama Ibrahima am jotaayu zikar ngeen bañ a ñëw bu leen xañ ñun xale yi xéewal ko salaamaaleykum wa rahmatullah. caméra man mën nga pose sa caméra rek la ma waxtaan. non mënut a ñàkk nuyoo rek waaye ca laa yow. jël nuyoo bi rek. waaw alhamdulilah. asalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ñu ngi sant yàlla ci jotaay bii ñu bokk ak nit ñi di sant sëriñ bi Maolana Baye Cheikh Tidiane Touré ñi nga xam ne moo waral lii di gërëm wala mbokk taalibe yi nga xamante ne wax dëgg yàlla koo ci xool rek da ngay sant yàlla ñi ci ëpp dañoo bokk ay souvenirs yu yàgg da ngay gis démb di gis ko tey alhamdulilah ki ñu àndal naxuñu wax dëgg yàlla ki ñu àndal naxuñu jotaay bi encore une fois duma ci waxtaan Baye Pape suñu mag la suñu kilifa la moom lañu bokkal jotaay bi wax dëgg fa neex yàlla Maqama Ibrahima comme niñ koy waxee jamono bu nekk benn jëmm la kon nag benn jëmm kenn su waxee ñëpp la waxal ndax ñëpp ci benn mëdët la ñuy waxee muy mëdëtu sëriñ li muy manifesté woo muy wuute waaye fond yi jamono bu nekk benn lay doon kon nag mu ngi noonu Baye Pape am lay jébbal kàddu gi alhamdulillah alhamdulillah القدوة في غيبة الحاهوت المتجلى في الأسماء والصفات وفي حضرة اللاهوت المحمود في أوالم الملكوت والجبروت والناسوت والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. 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 gars yi da ngeen yambar nag yambar yi nag Baye Cheikh est-ce que lii la leen defal lii la leen fayee tant bi daa war a riir jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ca kaw. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. loolu moo jaatu kon nag Baye Cheikh am na mérite ndax ni ko Baye Cissé waxee mérite am na ni ko Baye Lamine waxee mérite am na ni ko Baye Djigo waxee mérite am na ak ñi waxul sax day yëg seen xaal ñoom Baye Cheikh Dramé Baye Cheikh Pape Birame Baye Djim Baye Moustapha ak ñi fi toog ñëpp ba ci jigéen ñi yàlla def tey wax dëgg yàlla bisu tey bi dafa wane boppam moo tax Baye Cissé fa mu njëkk a laal foofu la xam nga jigéen ñi xam nga ne ñoom ñooy maqaama bi tey. waaw. ñoom ñooy Cheikh Tidiane. rangal naa leen ko. ñoom ñooy Cheikh Tidiane ñoom jigéen ñi. macha allah. moo tax nii ngeen weexee nii Cheikh Tidiane nii la mel kon nag yal na yàlla fayanteeg yéen ñun ci yéen lañ far nag ndax bu jigéen amuloon àdduna bi dana doy war. ah. finalement kenn faru ci góor ñi. kenn faru ci góor moom loo ciy dox di ci far parce que góor boo leen àndee dem ci yàlla yéen ñaar ñëpp ci yàlla ngeen jëm te nag fa yàlla wéet na de
te yokkute am fa nag waaye ci jigéen ñi yokkute am na fa kon nag yàlla na yàlla def tawfeex ci barke Baye di gërëm tamit nag góor ñi macha allah ñu ngi gërëm ñëpp di wax ne ñun amuñu dudul Maqama Ibrahima moom kese rek am mooy suñu lépp ci la ñu jël suñu ndaw yëpp ci lañ ko ci def ba toog nii ñun suñu ndaw ci Maqama Ibrahima lañ ko def biñ xamee ak sëriñ bi ak léegi mat na 22 ans waaw 22 ans moom ku ci judd woon xanaa léegi boo dee jigéen xanaa jant bu dee góor waxambaane que 22 ans 2002 lañ xam sëriñ bi ba tey bañ ànd ak moom tamit ba tey ànduñoo keneen gestuwuñ keneen tamit ba tey ci lañ nekk ba bëgg a màgget nii kon ñun xamuñu lu Maqama Ibrahima mooy suñ lépp sëriñ bi daayira yu mës a wutal tur yëpp fi la ñu fekk kon nag lii lañ am wax naa ko Baye Moussa Fane ma ne ko suñ xëyoon lem Maqama Ibrahima ñun ñooy perdant yi ñun ñooy perte ndax xëy na sax am nga leneen te ñun Maqama Ibrahima lañ am sëriñ bi kese tamit nag lañ am lu mën a xew mooy suñu sëriñ moo tax man su ma ko sukkalee maa ngi sukkal alifu ahadiya boobu bu ma ko raamalee raamal ma ko mais alifu ahadiya boobu moom laa raamal waaye képp ku ko def noonu même boo wéetee sax di nga jëriñ ndax nag alif boobu dafa def fépp nekk fépp boo gëmmee gis ko boo toogee gis ko boo noppee gis ko loo def gis ko te loolu mooy dëgg silmaxa ko ko tey bi ba mu xool asamaan war na jub bàyyi sàggan te topp say waaw kon nag kooku jar naa jërëjëfal jërëjëf joo xam ne nag warta ànd ak nag dëgg-dëgg mu des da nga ko war a defal itlaax alhamdulilah itlaax la ko war a defal kon yal nañ ko yàlla fayal amiin ci barke Baye yal nañ ko yàlla fayal ci barke Cheikh Tidiane bis bii nag ñu ne bisu laylatul xadri la laylatul xadri ñun aarif yi am na lu muy représenté ci ñun bu yàlla waxee ne wàcce nañ ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri mu mel ne dañ ko bamtu ñetti yoon ñetti yooyu boo ko gisee ishaaraat la yoo xam ne aarif yi kenn ku ci ne ñetti laylatul qadri yooyu war na laa am fu mu la yóbbu fa mu la yóbbu nag du dara lu dul ñetti feeñ waaye yàlla te képp koo xam ne àgg nga ci yàlla di nga seere loolu kon moo tax ma ne bis yi aarif ñoo ko moom Baye dafa wax ci benn téeréem bu ñuy wax Jawahir Rasaay dafa wax ne su weeru koor jotatee dee leen waxtaane Cheikh Tidiane parce que Cheikh Tidiane yi weeru koor weeram la waaye tey nag damay wax ne laylatul qadri li ci wàcc loolu moo jëra waxtaan ndax li ci wàcc bu dee ñoom charia dañ wax ne mooy alquran moom moo ca wàcc alquran nag am na zahir am na baatin am na baatinu baatin waaye ndokk yàlla bi ñu àndeeg Baye mu xamal ñu zahir bi ak baatin bi ak baatinu baatin alquran bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg alquran ñu bind ko ca fi kitaabul maknun mooy ca téere ba ñu nëbb wala ñu bind ko ci lawhul mahfuz alquran boobu mosut a doxantu fii alquran boobu soo ko déggee mooy dëgg-dëgg xaqiqatul muhammadiya mooy alquran boobu nga xam ne ma nga ca téere bañ nëbb te doo ko laal lu ne setoo da ngay laal ci xëyri wal xëyriya da ngay deñ ci kaw ak suuf da ngay deñ ci bëgg ak bañ da ngay deñ ci kayfa da ngay deñ ci xilaafa da ngay deñ ci lépp moo la yóbbu nga àgg ci alquran boobu te mooy xaqiqatul muhammadiya alquran boobu nag moom la Baye di léegee ne alquran bii ci ngay jaar mu yóbbu la ci alquran dëgg-dëgg ba alquran dëgg ba mooy xaqiqatul muhammadiya waaye tamit nag xaqiqatul muhammadiya dafa am zahir moom am baatin ndax li tax dafa am zahir ak baatin moom xaqiqatul muhammadiya boo xoolee baatinam daf lay delloo ci baat bi ñuy wax uluhiyya loolu baatinam la waaye nag soo ñëwee ci zahiram daf lay jox dëgg-dëgg muy rububiyya léegi nag su fekkee alquran
moom rek mooy li ñuy ommat ëpp yóbbu ñu ci yàlla kon alquran lu ñu war a càmmat la lu ñu war a xool alquran boobu nag nga xam ne dëgg-dëgg mooy xaqiqatu muhammadiya ñu tënk ko loolu nag aarif rek ñoo mën a jàng alquran boobu parce que ñoom ñoo mën a àgg foofu moo tax suñ nee laylatul qadri bisu aarif yi la dëgg la ndax aarif yi ñoom ñoo àgg ci alquran boobu waaye nag alquran boobu nag yàlla di ko toxal ci benn maqaama jógewaat ko di ko toxal ba mu ñëw ci ñeenti maqaama ba boo xoolee alquran yi da nga leen di delloo ci xaqaayiq yi mu ñeent parce que xaqatu muhammadiya bi mu defee tëjjani dafa def ñeent moo tax boo demee ci zahir sax da ngay gis ne ci téere yi ñu gën a miin dëgg-dëgg ñeenti téere kese alquran dégg nga zabur linjiil ak tawret muy ñeenti alquran muy ñeent yoo xam ne yàlla wàcce na leen muy ay téere ñoo bokk ci téere yi gën a siiw kon ñeent yooyu daf lay delloo ci ñeent yële nga xam ne moom la indi kon wàccee nañ ko ba mu nekk ñeent waaye ba mu doonee ñeent tamit nag ñett yee ba njëkkee ñëw dafa am alquran boo xam ne bi mu teewee moom mooy seen mutazahir te dëgg-dëgg mooy alquran bi yonent bi amee woon waaye nag yow aarif bi nit ci dégg doo dégg ne liñ bind ci géej la waaye loolu ay wujjuut la yoo xam ne ay jëmm yu fi teew yoo xam ne kenn ku ci nekk alquran la ñëwee su la neexee nga delloo ko ci xaqaayatu nubuwwa bi bu la neexee nga delloo ko dëgg-dëgg ci awalu aaxiru zaahiru baatinu bu la neexee nga delloo ko ci ahadiya muhammadiya ahmadiya ak xilaafa bu la neexee tamit nga delloo ko ci suuf ak ndox ak ngelaw ak safara lii yëpp ay delluwaay yoo xam ne boo leen tënkee xaqiqatan ci ngay am alquran kon alquran mooy jëriñ léegi nag alquran ci li ngeen miin soo ko yóbboo ci xaqaayiq yi ngeen xam nga xam ne boo ko yóbboo ci xaqaayiqul azal bi ndax Baye daan na wax ne bu kenn wax ne awalu yàlla dafay lënt waaye nag aarif moom dana ko mën a comprendre soo koy nee ci li nga xam boo ñëwee ba ca zahir ba da ngay gis ne aadama moo nekk foofu kon aadama mooy alquran ci li njëkk ndax moom aadama yàlla nee na dama koo bind ci sama melo aadama nekk kóotóolu yàlla ci kaw suuf waaye aadama tamit nag soo demee ci maqaama baatinam aadama boobu tamit ba tey mooy ruboobu yëpp bi markazil fuhum al maani dégg nga mooy aadama kon aadama boobu nag boo ko yóbboo foofu da ngay gis ne aadama mooy alquran moo tax yàlla wax ne na ko malaaka yi sujjóotal na ko iblis sujjóotal na ko lépp sujjóotal ndax moom moo taxawee jëmmi alquran li tax ma ne moom moo jagoo rububiyya bi ba tey inna allazina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ika yéen ñi wax ne gëm ngeen yàlla ne yàlla mooy suñ borom te ngeen ànd ak njub mu ne danañ leen wàcceel malaaka yi kon ci aadama la malaaka yi wàccoon waaye yàlla dig na ne wax na képp tamit ku wax loolu te mu dëkku ci yow mooy nga delloo sa bopp ci rububiyya bi mu ne malaaka yi dinañ wàcc ci yow comme ni mu wàccee ci aadama kon ñi wax ne yàllaay suñ borom ànd ak njub dëgg-dëgg ñooñu mu ne malaaka yi dinañ wàcc ci ñoom te foog naa ne ku fi toog fii di aarif billaay malaaka yooyu wàcc nañ ci yow te gis nga niñ wàccee ci yow malaaka yi kan ak kan la jibril la jibril jiim la mikaayil la mikaayil miim la asrafil la asrafil alif la azraayil la azraayil ayin la soo ko boolee jaami fa kon ñeenti malaaka yi jaami fa la te alquran jaami ko la alquran 114 surat la am te boo jëlee jibril mikaayil asrafil azraayil boole ñoom ñëpp lii jaami ko la kon buñ wàccee ci yow alquran wàcc na ci yow kon kan la alquran njëkk a wàcc ci moom mooy Adama nga daw ñëw boo ñëwee ba ci nubuwwa di nga fekk foofu alquran mooy jikko ndax bañ laaja Aysa ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo doon jikkoom mu ne alquran moo doon jikkoom
jikkoom waaye nag doo ko fekk fenn lu dul yaa ngi koy fekk ci zahiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahiram boobu foofu ngay fekk alquran kon alquran mooy jikko jikko nag lan la est-ce que bu rafet kese la est-ce que bu baax kese la yéen aarif yi xam ngeen ni jikko yëpp yonent bi la ñeen te mboolem lu fi feeñ ba ñu wutal ko tur sax jikkoo tax ñu wutal ko tur am déet lu fi sa jikko jeex nga jóge fi lu fi sa jikko jeex nga jóge fi dégg caméra bi filmer rek moo ko war bis bu jikkoom jeexee ci filmer ñu sànni ko dañ koy dégradé ci xàqatu Muhammad yi yére bi ngay sol daf la war a wodd ba nga kii bis bu commencé bënnatoo nga sànni ko ndax jikkoom mooy mu wodd la télé bi ngay seetaanee daf la war a daf télévision lañ wax dafa war a génne image ngay seetaan bis bu demee ba defatul loolu da nga koy génne xàqatu Muhammad yi kon li lay jariñ jikko la waaye nag yow aarif bi yaatal ko ni jikko daal ndekete mooy lépp jikko la xar bi jikko la ba ëllëg nag booy tajjili yaatu sa jikko moo la yóbbu nga tajjili te la ngay tajjili sa jikko lay doon yaa ko jëfam ndax boo koy seet pays yàlla bi ni mu tëggoo wala xaqatu Muhammadiya da ngay gis ne jikko yi bu mbir mi defee cercle nga taxaw ci digg bi jikko yi nii lañ def mel ne ay rayon jikko yëpp soo deewee war a tëjjili day seet ban jikko nga méngool mu orienté la foofu boo demee ba sës rek foofu ngay doon kon nit ku ne yaa sàkk sa bopp nit ku ne yaa sàkk sa bopp fii kenn sàkku fi kenn ku ci nekk na nga mel bu ko meree kenn meree ko sa bopp yaa ko def ndax nag keneen nekku fi di la sàkk fii amul benn yàlla bu toog fee di sàkk kenn ku ci ne bi muy judd yaa koy gis fi muy juddoo nga di ko xool yaa may dégg te gis nga ñaar ñi ko jur nga gis fa muy juddoo di fa màggee lu ko yóbbu foofu lu ko indi foofu jikkoom moo ko fa indi kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy seet boo demee ci nuboo nga gis ne dëgg-dëgg jikko la bi nga ñëwee ci wilaaya nga xool ko da ngay gis ne foofu himma itte la itte himma itte léegi nag da ngay gis ne itte dafa tënk itte tamit boo ko seetee itte mooy zaahiru jikko ndax nit ki lu mu ittewoo du ko doon nit ki itteem moo koy def lim doon lu ci ne itteem moo koy mellal moom jikko ji ne ci moom itteem moo koy def bu dul itte du doon li mu doon ku ci ne la nga doon yaa ko def sa bopp waaye nag sa ittee la ca yóbbu sa itte moo la yóbbu foofu waa ji bëgg Lil Wayne wala mu bëgg Bob Marley soo ko xoolee di nga gis ci moom Bob Marley waaye xam nga lu ko def mooy daf ko ittewoo bu ko ittewul woon di ci dox doo ko gis mu ko gis ci moom Bob Marley waa ji gëm Lil Wayne te dafaali ko boo xoolee waa ji xam ne kenn Lil Wayne buy dox dëgg gi nag dégg kon itte bi nga ñëwee nag ba ci Maolana Cheikh Ibrahim lan la njëriñ la kon alquran njëriñ la njëriñ la ndax nag nit ki lu ittewoo njëriñ googu dana ko fekk si ala kulli xaal moo xam lu baax la moo xam lu bon la waaye njëriñ googu dana ko fekk si yow nag lii sa njëriñ ak kee lii njëriñam foofu mun ngeen ci ute am na koo xam ne bu liggéeyee ba wàcc dem liggéey poche bi am 30 000 mu ngi xalaat tey fan laa war a dem ban dansin pour mën a dóor samay boon ba yéeg wala mën naan samay waañ ba yéeg pour mën a bégee kooku jëriñuwul mu ngi jëriñu waaye xoola fam ko jaar pour mbir mi dafay am zahir dafay am baatin dafay am fannaa mais dafay am li ci baqaa mais soo ko yóbboo ci fannaa da ngay gis ne ñun ñëpp a yem ci njëriñ mboolem ko nit di nga jëriñu waaye képp nag sa jëriñu fa mu toll ak na ko bëggee sa itte kooku jëriñu na dem na jënd na affaire am def na la muy def kontaan bépp dem tëdd ba bu xëyee suba mu ngi naan démb de fii laa fanaan di ko kontaan waaye am na koo xam ne bu jotee xaalisam wala mu am mbiram ma nga xalaat ne kat man kat xaaral ma dem bëggal sama njaboot wala xaaral ma dem kat ziyaare suma sëriñ jox ko dara wala xaaral
wala xaaral sax ma def ci man loo xam ne dëgg-dëgg du jur lu dul tamit pays yàlla bi wala pays xaq ci moom da koy gërëm loo. léegi nag ñu ñëw ba ci alamu naasoo léegi nag nga gis ne kon ki jëriñ boo ñëwee ci zahir kon alquran dafa war a jëriñe dafa war a jëriñe alamu naasoo fa la ñuy jëriñee kon alquran dafa war a jëriñe léegi nag alquran boobu nag di jëriñ nit nag dafa des nag kon mu am jëmm bi mu wàccee nag jëmm ji kan la mooy Muhammad miim xaar miim deel kooku mooy jëmmi alquran bi mu wàccee ba ci alamu naasu ndax alamu naasu pays yonent bi la waaye lii yëpp ay maqaama la yoo xam ne benn feeñu ci itte jikko lu ci ne da ngay gis rek seen jeexital aadama ca azal doo gis jeex waaye boo ñëwee nag ba ci alamu naasu da nga gis ne nag jëmm ji mu jëmmi xaar miim deel jëmm ji rek moo mën a jëriñe jëmm ji rek moo am itte jëmm ji rek moo jëriñu jëmm ji rek moom la jikkoom rafet waaye jëmm ji rek moo matee aal kon jëmm jooju nga xam ne nag mooy insaanul kaamil am mazhar bu rafet te mazhar boobu nag feeñuwaay boobu dëgg-dëgg man dama wax ne soo ko xoolee ba gis ko martaba ba mu lay jox dëgg la Muhammad de waaye kooku Cheikh Tidiane la Baye wax na ne Cheikh Tidiane rek moo jógee ko ci pays yàlla tilkal maani bara allahu qaatilan bihi qutima al aqtaabu min shafaa faza cheikh shamsun wal qutubu kawaakibu taxibu nujumu xiina zarra zuqaau mumidun wa gayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi mahmurin alayhi qitaa tazahira fihi jadd wal jadd mazharun li rabbil ilaahi arsi nihmal walaa kon da ngay xam ne Cheikh Tidiane moo jógee ko ci pays yàlla ba te fekk ba muy ñëw ngi dëxañoo boole aqtaab yi aqtaab yëpp Cheikh Tidiane mu ngi leen dëxañoo waa aqtaab yi ni ñu koy déggee jàppal ne mboolem sóorat bu ne aqtaab la sóorat boo gis ci biir alquran rek xutbu la ca fa mu nekk moo tax nag ki taxawee maqaam boobu nekk fardul jaami mooy kenn ki nga xam ne moo dajale jaami bi te ma ne kooku jaami bu boobu ma ne mazhar boobu dëgg Cheikh Tidiane la ndax Baye wax na ne wàcc na te ba muy wàcc dafa dëgëñoo boole xutbu yi te xutbu yi ci moom la ñuy laabee te ci moom la ñuy seetlee mu ne nag ki ma lay wax mooy Cheikh Tidiane faza cheikhu samsun wal qutubu kawaakib moom Cheikh Tidiane mu ne jant la waaye xutbu yëpp ñoom ay biddiw lañu mu ne nag te bu jant feeñee mu ne dëgg biddiw yi dañuy suux li ko def mooy jëmm ji saa yu taxawee jàppal ne mooy écran yàlla bi mboolem jëmm yëpp lap nañ ci biir jëmmam ji kon moom fu mu teewee rek mooy jant boobu faza cheikhu samsun wal qutubu kawaakib taxiibu nujuumu xiina zarra zuqaau mu ne nag kooku ba tey mumidun wa xayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi mahmurin alayhi iqtitaa mu ne ki may wax mumidun moom mooy tëbb ñëpp boo ko yóbbu ci sa bopp xam ne al insaan mooy tëbb lépp am déet caméra bi mën naa taal boppam télé bi mën naa taal boppam oto bi mën naa dawal boppam demee ko mu jeex lépp lu fi nekk rek nit moo koy manipuler moo koy tëbb moom mu dox bu ko tëbb du dox kon mumidun wa xayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi mahmurin alayhi iqtitaa mu ne képp kuy naatat li loolu nag mooy dafa mel ne nga naan buur bi ak baadoola bi maanaam muy jaamam bi kan moo ci jiite morom léegi nag bu fekkee ne Baye joxañ nañu ko nañu nag dëgg ki feeñ te feeñee mazhar yi di ko génne kii Cheikh Tidiane soo ko delloo ci écran bi jëmm ci def nga xam ne da ngay gis ne sirru baa ngi ci moom ruuxu baa ngi ci moom xalbu baa ngi ci moom te kenn feeñu ci ki feeñ mooy jëmm ji moom rek moo génne seen jeexital ñoom ñett ñooñu doo ko gis lu ci jëmm ji kon kay faza cheikhu shamsun wal qutubu kawaakib taxiibu nujuumu xiina zarra zuqaau mu ne mumbidun wa xayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi mahmurin alayhi iqtitaa waaye nag tazahira fihi jadd
mu ne Cheikh Tidiane feeñuwaay bu mu am ne mooy feeñuwaayu maamam ni maamam mel noonu la feeñee tazahira fihi jëdd waaye nag wal jëddu mazhar mu ne jëddu maamam mu yonti sallallahu alayhi wasallam mu ne mazhar ban la li rabbi ars borom ars bi nga xam ne nixmal walaaw moom moo leen méngoo ñoom kon nag Baye li ñu joxe loolu wan ne alquran dëgg-dëgg mooy Cheikh Tidiane alquran dëgg-dëgg moo ñu mën a jëriñ alquran dëgg moo ñu mën a yóbbu fañ jëm diine islam boo leen bokk yëpp boo leen boole bañ dajale alquran la yëpp boo dajalee ba mat juróom yooyu loolu alquran la waaye boo ñëwee tamit ba ci tarixa tijaan lépp lu ci nekk yëpp alquran la waaye boo ñëwee ba ci faydu tamit lépp alquran la mu lay delloo ci ñetti mazhar yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk dëgg alquran rek la taxawee waaye nag ci kaw nga xam ne ban alquran la taxawee ci alquran yi kon yàlla nañu la fay Baye amiin nga xam ne lii ndam la moo tax Baye mu ne alquran bii moo la yóbbu ca dëgg-dëgg ba looloo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc ci moom bi alquran wàccee ci moom pourtant yonent jëkk wàccul ci ñoom waaye ci yonent bi la feeñ yonent bi nekk koo xam ne dëgg-dëgg yàlla wax na ne amal na ko bu njëkk waaye ba mu feeñee màkk di dox feeñu waayam boobu moom martaba boobu moom loolu Cheikh Tidiane ndax am na jëmm am na ndey am na baay te képp koo xam ne am nga ndey am nga baay la nga war a njëkk a def mooy nga gërëm Cheikh Tidiane ndax moo tax nga judd bu dul woon moom doo judd minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa ci Cheikh Tidiane laa leen bindee foofu laa leen dugalaat su ma leen di génne foofu laa di génnewaat beneen yoon foofu laa di génnee ndax li tax ku am jëmm ku ne war ngaa gërëm Cheikh Tidiane ndax bil ghaybi qad faaza aqtaabun bi turkihim min za umaami faridan maqaamaati bil ghaybi qad faaza aqtaabun mbooleem aqtaab yëpp ñu ngi texee ci Cheikh Tidiane te Cheikh Tidiane nekk ku wét ci maqaamam xam nga lu tax mu wét mooy jëmm rek dafay gis loo fi gis jëmm la kon kay ku wét ci maqaamam jëmm rek ngay gis jëmm rek ngay gis te ku gis jëmm rek gis nga Cheikh Tidiane moo tax Baye mu ne képp ku gisul Cheikh Tidiane texewoo kon loolu li muy firi mooy képp ku gisul alquran texewoo ndax alquran mooy tax nga texe su ma nuudi min xaadati qudsi ya ahmadu faxru yafuzu min kal ali génnal xaadati qudsi yow Cheikh Tidiane ku la gis texe na ndax ku la gis na yàlla jërëjëf Baye Pape kon nag Mathieu bi doon wax naan ma ne Cheikh Tidiane kon mooy yàlla jërëjëf Baye Pape Cheikh Tidiane mooy yàlla xamee na de kitaabullahi rijaalullah bi wax fi la ubaydallah imaamu taaji ahlillah wa saaqi sirri ahlillah ramzul kawn dégg nga aynullah faydul salilul Mustafa haqqan wa haza xayru xalqillah jërëjëf Baye Pape kawe na kon Cheikh Tidiane mooy jëmmi yàlla yàlla su ko dul sa jëmm neel jëmmi yàlla mooy jëmmi Cheikh Tidiane ndax inna Cheikh Tidiane mazharu zaatillahi haqqan fa innahu baabullah Baye nag niital nañu ko te wan nañu ko ne na fekk naa ko xadatu qudsi suma nuuti min xadatu qudsi ya ahmadu faxru yafuzu min kalali waaye nag te nawartuhu fi xadati qudsiyatin mudiran li taxsaatil maarif zaaqiya nit naa ko bi xadatu qudsi moom Cheikh Tidiane fekk ko fa mu jox aarifu bilaay kaasi maarifa yi ñu di ko naan kaasi maarifa yooyu nag dafa génn alquran mooy alquran haqiqatan dëgg-dëgg alquran dama ne mooy maarifatu bilaay léegi nag nañ ko delloo alquran yëpp fan la nekk ñu ne ñu ngi ci fatihatul kitab fatihatul kitab ñaata aaya juróom-ñaar la bàyyi naa ko aarif yi bàyyi naa ko aarif yi waaye wax leen jërëjëf Baye Pape Baye déedéet duñ wax Baye Cheikh Baye Cheikh la ñuy wax Baye Cheikh jërëjëf Baye Cheikh jërëjëf Baye Pape jërëjëf Baye Cheikh ma ne alquran boo ko jëlee yëpp ci fatiha nga ko dugal ma ne fatiha juróom-ñaari aaya loolu bàyyi naa ko aarif ma ne du dëgg ñu def code nañ ko bàyyi aarif
juróom-ñaar yooyu ñoom gàtt nañ ci waaye juróom-ñaar yooyu nag am na feneen fu mu dugg ma nga ca basmala ba basmala boobu ñu defaat kot basmala boobu foo koy delloo yaa ngi koy delloo ci bismi yaa ngi koy delloo ci bismi ndax bismi ñetti araf yi mu def moo indi ñetti baat yële dégg nga parce que bismi ñetti araf la la ca tegu ñetti baat la allahu baat la rahmaanu baat la rahimi baat la waaye nag bismi moom ay araf la ñetti araf la kon bismi lan la bismi mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah ñetti araf rek la alif la ak laam ak xaam lan mooy muhammadu rasulullah mooy allahu ak rahmaanu ak rahim allahu mooy kan mooy muhammadu rasulu mooy kan mooy arrahmaanu laahi mooy kan mooy rahim su boobaa nag ñoom ñuy nekk ñetti abdu yoo xam ne des fois ma dégg ku ne benn abdu moo am ñetti abdu moo am abdullahi moo am abdurahman moo am abdurahim moo am ñetti abdu yi nag mooy jëriñ jaami yàlla yi ñun nag ñu ngi ci abdurahim yi ndax nag rahim yi dañ wax ne ëllëg du jëriñ lu dul ñoom yomal xiyam te ñun nag bi bàyyi tëddee foog naa ne yomal xiyam teew na ah bàyyi la bi ah bàyyi yomal xiyam la woote mooy kaa leen ngeen dee am déet wala kaa leen ngeen dee la ku ñëw bàyyi nga sa tur bàyyi nga sa sant bàyyi nga sa askan kaay leen ngeen dee waaye nag biñ dee ba pare bàyyi nee na ka ñuy gis mu di ñu ràmm diñ dugal àjjana bàyyi mu ne Cheikh Tidiane la ثم نودي من حضرة القدس يا ما فاروج يفوز من كريم ثم نودي إن هذا حضرة القدس يا ما فاروج يفوز من كريم إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله الكرماء سيحتجاني jërëjëf bàyyi mu ne yomal qiyaam parce que la mu njëkk a wax dafa wax ne kay toog ci minbar ba mu ne Cheikh Tidiane la haizun minbari la daa yawma jam'in suma yarqa lahu alayhi istiwa haizun minbari la daa yawma jam'in suma yarqa lahu alayhi istiwa Cheikh Tidiane mu ne Cheikh Tidiane mooy toog ci minbar ba yomal qiyaam te ku amul basira doo gis Cheikh Tidiane la mu ne nag inna haza mu ne da nga gis benn waay bu génnee ca làng ga ne inna haza imaamakum suma haza seen imaama gi ne naa la min huma naa la ko kurama kenn suma nada ala alxalaiq naadiya axla salaat litaba bil kumanaw inna haza imaamakum suma haza naa la min huma naa la ko kurama Baye nag nee na Cheikh Tidiane sées ba muy toog wax nañu sax sées ba na muy mel bi min bari nuuri yuxta Cheikh munqizuna yawmal qiyamati yarqa duna miryati mu ne ci minbaru leer lay toog bi min bari nuuri minbaru leer ci la Cheikh Tidiane di toog fa lay toog di xattali ci jaami yàlla yi doo am benn werante ndax xam ngeen gisoo leen minbar boobu boo leen ko gisul woon doo leen texe mukk boo leen ko gisul woon doo leen jëriñ mukk ñun gis nañ minbar bi te foofu sax lañ toog nag ñun ñu ngi toog Cheikh Tidiane di séddale ñu ngi toog gis Cheikh Tidiane di ñu jox kaasimaale fay ñu ngi gis Cheikh Tidiane mu ñuy kattan bi minbari nuuri yuxta cheikhu munqizuna yawma qiyamati yarqa duna miryati kon nag lii jar naa sant yàlla ñu ngi kontaan bu baax ñetti dog yooyu nag mu ñetti jëmm yee ma ne mooy suñu ñetti dog yi boo ñëwee ba ci biir laazim bi maa ngi wax ne mbooleem mbokki taalibe bu nekk bu ko fonk woon wala mu am nu mu ko desee fonk maa ngi leen ne fonk leen laazim ku ko fonk mel na ne da ngaa jëmmal mazahir fonk leen laazim istighfar ku ko xam-xam ne lii maqaama nubuwa kese la salaatul fatiha ku ko xam-xam ne maqaama wilaaya kese la waaye laa ilaaha illallaah ku ko xam-xam ne maqaama bii maqaama xilaafa kese la bàyyi dafa dàq lépp saxal fi leen kon loolu ku ko téye tam dëggu rek mu ngi noonu waaye seetal luñ la wax ci laazim dañ ne la bi ngay laazim naka teewal Cheikh Tidiane mel na yaa ngi koy gis ñu ne la soo ko munut loolu mooy ki nekk taarif ñu ne la nga teewal sa sëriñ
Baye mu ne nag li gën ci taalibe yi dox ci yàlla yow aarif bi mu ne na nga jëmbal Cheikh Tidiane ci sa bopp nga doon ko yow dàq sa bopp saxal Cheikh Tidiane mu ne ku ko defal doo jëriñ Baye gis moo ko wax nee na képp ku dàq sa bopp saxal Cheikh Tidiane doo jëriñ parce que xam na ni Cheikh Tidiane mooy jëriñ Cheikh Tidiane nag dénk nañu Baye dénk nañu ne nañ jàpp laazim boobu aleykum bil istixfaar sallu wa haylalu Baye mu ne ñu jàpp istixfaar bi nañu jàpp salaatu ala nabi nañu jàpp laa ilaaha illallaah Baye waxal ñu ne tarixa bi nag ci la ñuy texee de fa lii fii tariqil xatmi ahmada manhajun wa amma tariqul gayri laa atanahaju tariqun biha tuffal jaraa'im kullaha wa waaliduha fi aliyina muwalladu kon ndekete dem aliyina sax ndekete jàpp tarixa bi moo la koy may Baye mu ne gisul lu mën a yóbbu nit ñi texe dul nga jàpp tarixa tijaani te képp ku ko jàpp da nga texe jàpp ko nag dëgg-dëgg mooy jàpp sa bopp jàpp ko mooy jàpp sa sëriñ jàpp ko mooy téye kawnu bi moo koy jàpp ndax dëgg-dëgg mbootu kawnu bii dëgg-dëgg du kenn ki may wax rek la moom mooy mbootu kawnu bi kon nag ñu ngi kontaan bu baax di wax ne gudd na waaye nag ku ñëpp sas rek foo jaar bu demee nii gaa yi buñ la sasee il faut mu demee nii waaye daal maa ngi dénk mbokki taalibe yi ne leen nañ nose gi mooy nañ mel ni jëmm nit dafa liggéey ba wàcc bi muy romb daal di gis benn montre bu rafet mu wàcc dem jënd ko teg ko ci loxo bi commencé di bonne di def nii pour ñu gis ko pourtant jëmm jëpp d'accord na te ci loxo ba rek la ko teg mais bopp d'accord na bët d'accord na mboolem ñëpp d'accord nañ kon nañ nosee ne jëmm ñaareel ba ci des mooy fii kenn ku ci ne boo xoolee sa morom même buñ la ko loolu nga xam ne kii Baye Cheikh moo tax ñu xamante bu dul woon moom ci Adama ak Awa sa doo leen gisante léegi lu tax nga waroon juddoo feneen ngeen bokk juddu loolu nga war a xam loolu ba ci zaay bi sax delloo ko ba ci ki nga bokkal ndey ak baay lu tax yàlla boole leen am na noo koy ñàkkalee fayda sax wala am noo ko def puis yàlla bi duma la ndax xam nga lu tax yàlla boole leen mun na laa boole keneen xoola jëm yi ni mu bëree xool ruux yi ni mu bëree mu boole la ak moom xool ruux yi ni mu bëree mu tànn Baye Cheikh jox la yéen mu tànn Baye Cheikh jox la boole leen foofu kon am na njëriñ bu dox seen diggante yéen ñaar kon ku fi xool sa morom gisal Baye Cheikh jërëjëf Baye Pape gisal Baye Cheikh mu jeex bu nit ñi matoon kenn du fi toog mat amut mat laa wax koo ko xoolee bakk koo xoolee mat da nga koy bàyyi insaan yëpp nag laa wax al insaan ba mu jeex koo ci xool mat billaahi wallaahi da nga koy bàyyi xutbu bi li muy nekk xutbu sax am na lu mu tële ci bopp am déet bàyyi xutbu laa wax ma ne mooy xutbu lépp day ci moom xutbu am na lu mu tële bu ñëwee ci insaan day tële foo jaar ñu defal ko yenn yi bu ko defalul mënut a nekk da ngay nekk xutbu te mënoo dawal oto ñu lay dawal kon am na loo tële ci alam bi kon nag yàlla nañu yàlla boole dimbali. amiin maa ngi kontaan bu baax di bég di wax ne kàddu yi bu dëngee benn mature buy wax la rek maa ngi tooñ bàyyi ñu ko léegi da ko wéy ci kii ci groupe bi maa ngi kunta ba gars yi quoi parce que booba dama doon yëngal gars yi léegi kunta la bëgg gars yi génnaat revendiqué seen maa yàlla yi tarbie naa gars yëpp nag presque parce que gars yi génnaa nañ revendiqué seen ñun ñooy yàlla ku nekkul yàlla ñun la ah mais loolu la waaw loolu la dama jékki-jékki rek suy benn affaire rek gars yi tëbandoo ñun ñooy yàlla ñun ñooy ku nekkul yàlla waaw baax na foofu la yow yaa yàlla naka fexe ba nag na nekk dëgg yàlla nee na képp ku wax ne maa yàlla te doo yàlla ëllëg da du muy bëri yu méttee lay xaar ndax yàlla dina ko xisaab gis nga yàlla ak a metti mbir te ngaa doon ki nga doon rek yàlla metti na de yàlla ak a metti kon nag macha allah ñun ñëpp ñoo bokk vraiment ñoo bokk lépp man day wax dëgg yàlla dëgg rek laay wax man su ma ñëwee Maqama Ibrahima damay kontaan damay bëggee ñëpp yàlla xam na loolu ñëpp laay bëggee aw ma benn waaw te foog naa ne loolu moo nekk fépp kon yàlla na yàlla saxal lii te dëggal ko lii ba muy door tuuti nit a ko doon def bañ koy def amul rajo amul dara nekk ci di ko def ba tey yàlla egsi ko bu egsi kon yàlla na yàlla barkeel. maa ngi gërëm Baye Moustapha Baye Lamine Baye Cissé sama góor maa ngi gërëm Baye Djibi Baye Cheikh Dramé Baye Djigo
Baye Cheikh Pape bi rek xam naa nag ñun ñëpp nag Baye Cheikh lañ war a def nag loolu muus la de ñëpp Baye Cheikh lañ war a war kon nag di gërëm tamit boolem yi ak si kàkkat yi di wax ne Baye Cissé waxoon na ñu laajal leen addiya Baye kon nag nañ leen laajal addiya bi jox leen ko suñ paree nag fi mu ne nii moom yëfi météo bi rek ñoo fi nekk buñ paree rek nañ def directement rek gars yi àlla Baye lu waay mën rek na def na maqaam yëpp te jëli ku ci ne la nga mënee nga def ko ku ci ne feeñuwaay ba yàlla def rek nga feeñal ko xam naa lépp dina génn nag incha allah xam naa ni xisa golo ga rek la ndax golo ga dafa dem fekk toolu jàmbur yàq fa def fa ay mbir bañ bëgg ko rey convoqué ko lu wax la ne mbokk dafa am soxna daa dem ci ay mbokkam ne man kat dama def problème mu convoqué ma léegi nu ñuy def gars yi na ko bàyyi ba bis ba bi golo yi dajee ba bis ba rek golo yëpp dajaloo ñëw fees ci tribunal bu fees dell taxaw juge bi xool ne ko waa ji nga ne lan mu ne benn golo moo yàq sama tool def fa lii nangam ak nangam ñu ne ko kan la ci golo yi ñëpp yëkkatee ko ne ko ñun la mënu ko mën taloon yéen ñëpp kon gis nga mbokk buñ ko defee rek danañ mel noonu ba nga xam ne la sëñ Aliou Cissé waxoon àndoo talibé mu ne da ngeen di mel ne sayu matt dégg nga matt boo ko defee say pour nga damm ko dana jafe waaye boo ko jëlee par benn da nga ko damm ba mu jeex tàkk ñun nag doy ñu woon nii dafa mel ne dañ ñoo damate kon nag nañ delluwaat dajaloo ñun ëpp nañ lii Maqama Ibrahima ëpp na lii waaye nag mooy li ma wax rek nañ delluwaat ci xaal yi loolu waral groupe bi ñu def pour lan la pour di waxtaan ci yàlla di échanger di dundal xaal yi di dundal pas-pas yi loolu rek la pour jongante bi pour dara kenn jongantewul bëggante la dégg nga nekk ci biir di waxtaanee yàlla loolu rek la woon pour bëgg xaal yi judduwaat wax naa ko Baye Ndiouga ma ne ko damay gis ne ak a mes wala dara bi gars yi nekk mature ma ne ko ci la gënoon neex parce que gars yi yàlla rek loo wax ñu xoolee la bëtu yàlla loo wax gars yi rek mais gars yi bi ñu demee wax ne aarif lañ tey lañ gën a bëri problème kon aarif ku bëri problème bëri critique lii laa lii warta am nangam yoruma xaalis mais ku la wax da ngaa war a xaalis yow est-ce que da nga bokk ci ñuy war a yor xaalis yow waroo nekk milliardaire loolu yàlla na ko yàlla deful ñu bay milliardaire mais benn mbokk taal bi xëy na fi jékki-jékki di dawal oto wala mu am kii nga ne lu tax mu dawal ko dem ci Baye Cheikh joxoo ma mbóot mi wér na yow yaa wérut nañoo xam ci dëgg latif ñu jox la ko sëriñ bi mu ne jox na nit latif mu wér ko mu ne ko gis nga mu ne ko gisul dara kon yow yaa baaxul mais latif bi baaxul ah Baye Cissé ñu jox la sangat nga sang ko muy alquran nga sang ne gisuma dara naa wérut yow yaa wérut yaa war a dem faj mais léegi wér na ba ca des nag ma waxaat ko te foofu laay tëjee suma kàddu fu ma dem dama koy wax surtout sax ci njaboot bi ma àndal wala dara sëñ bi ñëwuñ ci fay lu xaalis Baye Cheikh yoraluñ kenn xaalis yàlla ngeen Cheikh demal nga laaj ko soo bëggee xaalis demal nga liggéeyi ku bëgg xaalis da ngay wuti mais Baye Cheikh mayewul xaalis yorul siru xaalis yorul dara day dimbalee teg yow rek nga la ñaanal soo ñaanee yàlla mu la may wala mu bañ la may voilà mais léegi nga jël lépp sëf ko léegi yow en dehors de ça ana sa ndey ak sa baay pourtant boo takkee jabar ci sa yaay nga koy yóbbal sa baab muy toggal sa yaay di toggal sa baab ah léegi nag lu tax yow boo ñàkkee nga ne moom la te lii phénomène la taalibe yi bëri bàyyi nañ seen sëriñ yi du dara loolu aw ma xaalis aw ma lii yàgg naa ci fay du kee am na lii am du loolu dem leen ci yàlla te xam ne yàlla mooy jëriñ asalaamaaleykum wa rahmatulah laajal addiya Baye aca bismillah macho bi génne addiya si kay bata waa kay man nag maa ngi laajte soppee Baye Cheikh Tidiane Touré yi Baye Cheikh dafa wax fan yi ne nañ waxtaan ci alif léegi nag alif boobu laa bëgg ñi xam lan mooy njëriñu alif léegi noo defal naa ko rek saa waay xam naa ko ma tax ma bëgg leen wax njëriñ li non araf yi la waaw déglu rek léegi alif boobu 1 la léegi 1 boobu dama bëgg nag kenn ku ne indil ma 1000 francs xam nga waa ji nee na alif foofu xaalis amu fa waaye xam nga alif boo ko boolee 0 alif la rek ba tey
boo ci tegaatee beneen 0 ba tey alif la nga tegaat beneen 0 ba tey alif la waaye loolu mooy 1000 francs kon da ngay gis ne lu dul dara boo ko booleeg dara rek mu doon dara léegi nag dama bëgg kenn ku ci ne indi 1000 francs rek laa laaj su ko defee ñu xool lan mooy njëriñu alif boobu loolu siru la alif boobu ñu ngi ci tegtal ñetti 0 yooyu jël ko rek nga def ko muy mazahir yi muy ñetti feeñuwaay yooyu Baye Pape doon wax noonu dégg nga léegi nag ku muus mun nga maa indil ñaari 1000 francs ku muuf tegaat ci beneen ku muufaat tegaat ci beneen borom yëpp nag kenn ku ci nekk indil ma 1000 francs rek laa la laaj 1000 francs donc képp ku fi nekk maa ngi